wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko le peuple yéenekaay ubbil yéenekaay boobee nag alourdissement diisaayu bor bi nga xamante ni Sénégal am na ko le Sénégal nag dal dinaa lebaat de tolloo ko 453,5 milliards yoo xamante ni si bintoon ni ab bor la wu ñu war a fay yéenekaay bi ne nag ab taux d'intérêt boo xamante ni si moo gën a aju fuuf ci li nga xamante ni si moo nekkoon jamonoy régime bu Benno Bokk Yaakaar président Macky Sall xaaroon na ñaari at ngir fexe bu lever 250 milliards ak taux boo xamante ni si mu ngi tolloon ci 5,37 milliards ci ñaari weer naka nouveau régime bi fi dal dee nekk dal dee lever lu tolloo ko 450 milliards ak taux boo xamante ni mu ngi yem ci 7,450 milliards ay eurobond yoo xamante ni mu ngi yóbbu ci Sénégal ci ay rémunération ak taux minimal boo xamante ni si boo koy xayma toll na ci 7,75 bu ñu sukkandikoo ci burum rek nag ubbil yéenikaay bi nag nee na bor woowu naka tàmbali naa diis Sud Quotidien dikkaat ci leneen moo di déclaration de politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko naka joxe na rendez-vous boo nag war a taxaw ci kanamu député yi ngir wax rek anam bi nga xamante ni noonu la ñu war a dérouler seeni programme rek ci diirum juróomi at yooyu transformation systémique bu Sénégal ak yeesal repositionnement stratégique école naka dans les valeurs nag ambition bi nga xamante ni si moom la président de la République Bassirou Diomaye Faye xëy fësal nag yéenikaay bi xëy na koo fësal nee na Diomaye Faye naka indi na ab kele lak boo xamante ni si daanaka du projet fës na ca lool bëgg nañ joyanti nag li nga xamante ni si moo di njàng bi ndax gis nañ ne de xërq yu bëri si nga xamante ni ci la ñu ne bëgg nañ mu dal dee jeex li war a jeex kay moo di ndaw ñi nga xamante tàmbali nañoo réer ci po moomee nga xam ne moom la ñuy dutee nag ay loterie waaye itam naar bi yéenekaay bi ne fi ñu toll daanaka booy xool ñu si bëri soobu nañ ci de la cee indi nag moo di ay jafe-jafe ab ñàkk ak ndóol boo xamante ni si moo ngi siy suuf ndab ñi boobu ak léegi nag gaañaa ngi si wax waaye bu mel ni nag loolee amagut benn ko saafara Vox Populi nag xëy fësal leneen nee na nag daanaka booy xool ab càmbar boo xamante ni si lépp lay aju naka ci wàllum njàng ak njàngale loolu la président Bassirou Diomaye Faye bëgg lam bëgg rek moo di ñu évaluer système éducatif yi càmbar ko ba noppi ba xoolaat taxawaayam su ko defee ni ñuy delloo saat valeurs yi ak li nga xamante ne si moom la société Sénégal baaxoo woon leneen lu fës naka moo di wàllum nomination Birame Souleye Diop naka fi mu toll nii bari na ay DG bu Senelec ASER Petrosen Holding ak Petrosen na TS1 yéenekaay bi ne fi mu toll nii naka ñoom ñëpp nag dal dinañu able am nañ ay patron yu bees Les Échos yéenekaay dikkaat ci bureau assemblée nationale bi nga xamante ne si dafa opposé wu ci fin de non recevoir ak Ousmane Sonko ci li nga xamante ne si mooy waajal moo di déclaration de politique générale Amadou Mame Diop ak ñamu ànd ak évacué nañ nag ay séparation des pouvoirs ngir lànk rek bañ a yónni si nga xamante ne si moo di seen ay représentant Guy Marius Sagna nag addu maire ba futu la def ci biir yéenekaay bi moo ngay accusé bureau assemblée nationale nga xamante ni dañoo bëgg a saboter liggéey yi nga xamante ni moom la kilifa yu bees yi naka dal dee liggéey bureau boobee naka bu assemblée nationale naka daje woon na boobu ak léegi daanaka ay fan rek la dal dee def ngay seet lool rek laas yéenekaay dikkaat ci purge bi nga xamante ni moom la ñu am ci continuité Yaay Fatou Diagne Pape Mademba Bitèye Adama Diallo Bara Ndiaye ñoom ñëpp nag dagg nañ seenu bopp niki démb ci conseil des ministres nekkatuñu ay DG Pape Mademba Bitèye nag ñu ne secrétaire général naka Aïssa Amsatou Sow Sidibé Fatou Ndiaye Blondin nag récompensé ñoom ñëpp naka jotee nañ ci poste bi fi ñu toll naka mbir mi chaque jour rek ñu am ay bopp yu bees ci ko bopp ministre Bass joue le match des sports nag yéenekaay bi ne nouvelle politique jeunesse et service citoyen ak compétition financière yéenekaay bi ne fi ñu toll nii Bassirou Diomaye Faye teg na sa tànkam ki teg tànkam biir naka ci loxoy yoon moo di Adama Faye mi fi nekkoon naka goroog Macky Sall teg nañ ko loxo nag mu ngi ca garde à vue lañ koy toppee rek moo di wàllum njuuj jaaj koppar yu bëri ci yoo xamante wàllum suuf ndax am ñu mu jaayoon suuf joxul leen kayit ba noppi dem ak seenu xaalis libération yéenekaay ne xaalis boobu mu ngi toll ci 275 milliards yoo xamante ne si ci ay terrain la ko jaay de moom naka rakku ki fi nekkoon na première dame fi ñu toll nii mu nga ca garde à vue ca section de recherche ay terrain la dal dee jaay naka ba noppi ne merak moom naka mu ngi doon tàmbali di fay sax waaye mbir moomee motul naka dossier boobu la gaay daal doqariwaat ba dal di koy tegaat suuf naka jàpp ko yóbbu ko fi nga xamante ni si moo di ca garde à vue laataa ñuy xam nag ëllëgam fan laay mujj ñu wax naka ci li nga xamante ni moo di ëllëgu entreprise yi impossible de payer yéenekaay bi ne une presse boo xamante ni dañ leen di taxé ne duñu fay ab impôt Mamadou Ibra Kane nee na faaw ministre des finances naka teggi loxom ci compte groupe de presse yooyu CDEPS boobee nee na pare na ngir daje nguur gi ngir waxtaan ak moom ngir fexe rek bu jàppale li nga xamante ni si moo di média yi leneen lu yéenekaay xëy fasal moo di évidence yéenekaay nee na naka ci wàllum séddaleeg jiwu ji naka aar suñu moomeel am na ci ay manquement yu garaaw yoo xamante ni dat na koo def ndax ci département bu Mbirkilaan arrondissement bu Mbaaw commune bu Diohnick naka am na ay sac de 50 kilogrammes yoo xamante ni daanaka fukki kilogrammes yëpp ab suuf la maara day taali li maara day taali kay mooy saisie récurrente bi nga xamante ni nemeeku nañ ko ci wàllum drogue ci réewum Sénégal état des risques yéenekaay bi ne fi ñu toll nii naka deru Sénégal moo ngi yàqu ci àdduna wërngal këpp daanaka benn part rek boo ngi ko defaatee ñu jël Sénégal naka tuddee ko pays boo xamante ne si narcotrafiquant maanaam dëkk boo xamante ne si wàllum trafic de drogue nag fës na fi lool cay Sénégal chaque jour rek ak dossier bu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg